da nga fa juddoo jàng ko wala da nga demoon jàngi ko wala nan nga def ba yàlla nàmpatal la ci kàllaama boobu. waaw sëñ Omar ñu ngi lay ziare di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax. di nuyu képp koo xam ne rek mi ngi teeluwaat suñu kàddu di présenté téere bi nga xam ne lañ dëppee làkkal italiano. ci sa laaj bu njëkk nag xam naa ni Italie dama faa yaroo mën naa ne bi may doon tànk laa fa dem xaw naa sori si njàng nag. après nag comme sama waajur laa fa fekki woon ci la nekk ci moom mën naa ne nag ci école italien laa jàngee loolu wala tamit ñu pegg daal li nga xam ne mooy làkku italien bi. ci ba ba niveau parce que niveau langue xam na langue moom boo demee ba ciy bind rek mokkal nga ko. xam nga wax ci kàllaama moo gën a yomb ci bind ci kàllaama. waaw loolu moom wér na moom. mën naa ne nag de base mécanique mooy sama njàng jànguma ci wàllum làkk. waaye comme jafe-jafe bi nga xam ne moo ko gis sama mbokk Modou di ko dund maanaam li tax ni ñoom mënuñu am intégration bu wóor wala yu ci bëri mu doon jafe-jafe ci ñoom ñu ci bëri mën naa ne ñàkk dégg làkk wi la loolu sax moo waral ñu njëkk bind téere bi njëkk bind li jur làkkal italien mooy code de la route ndax ci la sama xam-xam màcc ci li nga xam ne mooy jàngale dawal ci làkku wolof ñu doon nekk ak ay auto école yoo xam ni dama fa daan jàng di jàngale waale comme sama mbokkum sénégalais nekk fa am jafe-jafe ma koy tekkil baat yi ma gis ni ki nga xam ne laay tekkil ci olof làkk wi nga xam ne moom la dégg da ci mën a exprimer bu baax maanaam pour mu xam ko day yomb lool man nag lu tax du ma ko yaatal ci laa cay tàmbalee ay def ay vidéo yoo xam ne dañ koy def ci mbaalu jokkoo yi ci réseaux sociaux yi muy yaatu ba yàlla def nag xiir ñu ne nag nañ ko jéem a sokk ci ñu làkk ba ñuy tàmbali nag amoon nañ jafe-jafe ci làkku wolof yàlla def nag ñaar ñuy boole kuréel boo xam ne wax la ñuy tudd di jàngale olof ci laa dem ci ñoom ñaar may formé waat ci langue yi nga xam ne mooy làkku wolof xam ne dañ lay jàngal carrément ni nga xam ne dañuy bindee wolof nooy nosee wax abajada olof ñëpp na lañ ko tënkee ci laa nag sukkandiku bind li nga xam ne mooy làkk wi ci wolof code de la route nga xam ne moom lépp olof kese la boobu amuloon tekki italien ba tey ñuy dem nit ñi di gën a am jafe-jafe ci li nga xam ne mooy làkk wi koo ci wax mu ne la livre bi ñu ngi koy yittewoo ñu ngi koy jàng waaye tamit bëgg nañ déggaale italien bi comme ni nga ko defee ci olof loolu nag moo war a tamit ñu gëstuwaat ci li nga xam ne mooy grammaire italien gën koo peegaat ngir mën koo soqaat ci làkk bi nga xam ne mooy làkk wolof mooy ñaareelu téere bi nga xam ne daa am wet gi wolof wet gi italien nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga jàng làkku italien te déggu olof da ngay am firmi. genre dictionnaire la. genre dictionnaire ak alphabétisation nga xam ne dalay jàngal nooy tàmbalee boole ay wax ba pare ñu yàlla jàngal li nga xam ne mooy verbe yi comme booy communiquer. du ci ñàkk waaye nga bañ a yàq li nga xam ne mooy say wax ba ki ngay waxal mu mën la comprendre bu baax a baax ni li nga xam ne mën nga defee say conjugaison ci làkku italien. léegi yow léegi da nga comme léegi cible bi mooy ay doomu Sénégal yi bëgg a dem Italie di waaj a dem te buñ demee bëgguñu réer ca dëkk ba ndax kàllaama bi. waaw wala doomu Sénégal ya nekk foofu. egg mais am problème pour dégg làkk bi léegi nga firil leen ko ci wolof. yow loolooy sa liggéey. waaw su fekkee li nga xam ne mooy làkkal italien bi moom objectif am li ko jur mooy kon li ma wax jafe-jafe bi nga xam ne dañuy am ci làkk wi waaye it ginnaaw bu ñu ko bindee ba mu jàppandi ci mbooleem kër yi nga xam ne ñu ngi jaay ay téere dana jàppale ki nga xam ne mi ngi bëgg a dem kii voyage ndax ñi nga xam ne xëy na ay commerçant lañ danañ ko soxla ngir di mën a jëfalante ci làkk woo xam ne làkku jàmbur la ci saw làkk yow di nga mën a jàng boo bëggee jënd mbir noo ko waxee ci làkk woowu ngir mën a jokkalante ak moom ki nga xam it bëgg na dem ngir moodu ji bu commencé def ay frais de dossier woo maanaam bu tàmbalee li nga xam ne mooy déposé li nga xam ne moom lay war maanaam am na yéene boog dem Italie mu teel préparé wu jàng li nga xam ne mooy làkku italien ba nga xam ne bu àggee tamit li muy jàngaat du yàgg wala tamit du sonn ci njàngin wi ak ki nga xam ne nag yàlla def na ne mi ngi foofu ndax am na ci ay papiers yoo xam ne ngir nga déposé ko dañ la defloo ay test te boo déggul làkk bi wala sa njàng soriwul tamit day def ci yoon jafe-jafe te nag téere bi boo ko amee dana la jàppale ngir test yooyu nga xam ne yaa ngi koy préparé ci saw làkk wi di làkk wolof di nga ko mën a peeg maanaam di nga mën a lire ñaari wet yëpp ngir comprendre ko ba nga xam ne booy def test yi dana yomb ak yow incha allah. mais pourquoi nga choisir wolof bi que maanaam nga defoon baat yu français ñu teg ko ci kii. parce que loolu gënu woon kii. waaw tax nga jël wolof bi. parce que am na ñoo xam ne fii ñëpp duñ wolof. waaw te boo leen ko defaloon ci français ñu teg ko ci firi ko ci italien lay gën a yomb ci ñoom. waaw ndax lan nga ci jublu ci wolof bi naan. li ñu jublu ci wolof mooy làkk wi nga xam ne mën nañ nàmp. ndax dañ ne garab ca reen ya li ko wund bokk na ci
ñu ëpp bokk ci moodu móor yi nga xam ne Italie lañ nekkee mën naa ne peeguñ français ko nuñ ko war a peegee. nañu ci bëri demuñu ngir jàngi ñoo dem ngir wuti ji. amuñu woon mën naa ne jot gu bëri boo xam ne daan leen tax ñu peeg li nga xam ne mooy làkkum français te làkk wolof mën naa ne ñu ci ëpp ci ñoom mën nañ ko wax. mën naa ne dawal bi maanaam liir bi mën na xaw a jafe waaye ak système bi nga xam ne ñun la ñuy joxe li nga xam ne mooy njàngin wi am nañ ci yaakaar ni danañ ko mën a comprendre li nga xam ne mooy làkk wolof am na solo mais dafa am benn point boo xam ne dafa leerul sama bopp bëgg naa aussi tamit mu leer ci bopp ñi yittewoo téere bi bu ko jënd maanaam mooy sànq yaa ngi wax mooy alphabétisation bi mooy le fait que tey ji comme bu doon ci français nga def les lettres alphabétiques fii est-ce que am na ci téere bi am na ci téere bi alphabétisation boo xam ni ci olof la maanaam a ba jada boo xam ni olof la comme ni mu amee ABCD ci français loolu nag moom faaw ñu jàngal la làkku wolof ngir nga mën koo peeg ak li nga xam la ñuy wax coowaan yi nga xam ni ak woye yi yooyu yëpp ci olof la nekk maanaam comme li nga laajte sànq xam naa dama ko xaw a tëb maanaam olof moo nekk loo xam ni jàpp naa ne même li nga xam ne mooy nguur gi bu jëloon ci olof maanaam nàmpalal ko ndax man dama ci def ay test si ñi nga xam ni même ki jàng français man ma koy jàng ci français kii dégg olof moo koy raw ndax olof bi da koo nàmp dafa nekk ci deretam pour mu comprendre ko day yomb lool moo tax tamit su ma jéggiwaatee beneen làkk mën naa ne njariñ li dana des waaye ci saw làkk yow di nga ci gis sa bopp te di nga ko comprendre bu baax a baax li nga wax noonu am na solo parce que Macky Sall sax maa ngi mujj a dégg bi mu fi mujj mu ngi naan nan leen mën a développer ci làkku jàmbur ak yooyu te boo xoolee ñi alphabétisé ñooy gën a sax teere lii mais yaa ngi wax ci alphabétisation mais daam la ko juutu am ñoo xam ne dañoo illettré maanaam buñ gisee ab araf duñ xam lan la wér na ñoo yaa ngi leen sóoraale ci livre bi bu baax a baax a baax ci nan ndax ginnaaw bi nga xam lañ bindee yoonu dawal bi suñ borom def na ne loolu ñëw